asalaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bon sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Cheikh Khadim di ñaanal suñuy waajur suñu borom yàggal leen fii di ñaanal bépp kilifa diine bu nekk ci réew mi di wax yàlla ñu yàlla defal jàmm képp ki sénégalais donc yàlla musuñ ci mbas mi ñi làq suñu borom yërëm leen te jégal leen ñi fi des di ay waajur nag suñu borom bàyyi leen ngay ñëwaat ba ci kanam donc tey dama ñëw nag ci beneen sujet boo xam ne dafa jëm ci suñu réew Sénégal parce que foog ñuy wax parce que ñun fi lañ nekk fi lañ dëkk fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo te lépp lu ñuy yittewoo rek moom mooy Sénégal un Sénégal émergent une émergence réelle parce que dama gis ni la dernière fois bu ma génnee dem sama kër di dem au HLM 5 dama doon waxtaan ak le taximan ma ne ko dëkk bi dafa lëndëm wala lëndëmul mu ne mooy dafa lëndëm parce que lëndëm boo ko déggee mooy lu tilim parce que boo xoolee la plupart les photos yi nga xam ni moom ngay def à l'extérieur à l'étranger et dans les pays africains day am une différence parce que je pense que c'est à cause de la poussière et de la pollution moo tax léeg-léeg suñu photos yi di am yenn du am éclat quoi du am éclat parce que set dafa baax ci réew ma gis ni aussi y a le désordre dans nos villes dans nos quartiers suñu dëkkuwaay yi ba léeg-léeg sax am na kër yoo xam ne fa duggee sax désordre bi ngay gis mbedd mooy gis ci kër yi donc je me dis que loolu nag dafa am benn rôle bu am importance bi nga xam ni gouvernement da ko war a liggéey par rapport ak ses citoyens par rapport ak dëkkuwaay yi par rapport ak nekkin bi nga xam ni les citoyens de ce pays comme le Sénégal dañ ko war a nekk donc mu nekk nekkin yu digne donc yu sell daal ma gis ni anarchie bi nga xam ne moom lay remarqué ci sunu dëkkuwaay yi mu nekk loo xam ni je pense que c'est vrai que les citoyens sont responsables mais tamit aussi les non dirigeants sont responsables parce que bu ñu demee bay tànn réew ki nga xam ne moo ko war a jiite dañ la sas nga joxe sa kàddu ñu wóolu la jox la pour nga diriger ñu mais dama gis ni li ci bëri ñi nga xam ne ñooy xëccoo ndombal tànk dafa mel ni dañuy mel ni rek ay nit ñoo xam ni dañ leen takk ci buum takk leen ci garab bàyyi leen ñu xiifal leen ba mu yàgg ñu tekki leen fu nu lekkee rek lay wut donc man ñooñu leen may nduru quoi dañ may nduru ay mala yu tekkeeku maanaam lan may nduru ndax yërmande bi war a am seen diggante ak sénégalais yi amul donc seen bopp lañ fa nekkal ak seen i soxna ak seen i doom donc ak seen i parents wala seen i militants te li gën a am solo moom mooy ci réew moom mooy bu la ko joxee je commence par les mairies bu la joxee gox pour nga defar ko da nga war di nemmeeku waa gox ba di xool seen nekkin ak seen dëkkuwaay ba xam sell na wala sellul ma gis ni y a tellement de bouchées dans les rues y a tellement d'occupation anarchique dans les rues da ngay gis ku toj gravat bàyyi ko ci yoon bi où est la mairie ana chef de quartier ana y a des responsables politiques y a des dignitaires y a des dirigeants yoo xam ni dañ fa nekkal waa gox ba donc kon seen taxawaay dafa war a nekk taxawaay boo xam ni taxawaay bu noble la war a nekk parce que man je me dis que ñi nga xam sax ñooy jaay dans les artères de Dakar maanaam ci les ambulants nga xam ñooy lal ci ñooy étalé wu di jaay seen i produits ci trottoiru Ndakaaru Njaay yi dafa am y a tellement de bouchons ñiy dox sax ñu am fu jaar borom oto yi bu ñuy gaaree ñu leen neex lañuy gaaree fii daal sa waay te nag dimbali leen yàlla rek jox leen seen commentaire par rapport ak sujet bi may wax ba xam ne may wax dëgg la wala du dëgg parce que man tamit bëgguma génne sama làmmiñ dara loo xam ni safaan lay doon ndax gis naa temps yëpp ñuy wax ci li xewoon jamono ji ay xar géej parce que Sénégalais yi man je pense que war nañ am beneen vision quoi par rapport ak ñun suñu nekkin ak suñu dundin donc c'est mieux que ñuy non y a du n'importe quoi dans ce pays gis naa temps yi passe ñu wax ci affaire Diène Baldé ni ko lan la ñu mën apporter lan la ñu mën apporter le fait que ñuy wax ci moom dara donc au moment bi nga xam ni les puissants ñoo ngi xëccoo pour être au devant de la scène ñun les Africains chaque fois on se retarde ci ay futilités dugguñu ci dara loo xam ne lu am fulla lu am fayda la donc maanaam ci lépp ñun daal am ñu xalaat pour l'avenir du Sénégal
bëgguñu bokk ci ñi nekk ci en avance sur la technologie bëgguñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk en avance sur la science bëgguñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy préparer suñu jeunes à l'avenir de ce pays bëgguñu ñoo xam ni dañuy liggéey des dirigeants yoo xam ne dañuy liggéey pour l'avenir du Sénégal nga xam ne seen i c'est-à-dire bu ëllëgee Sénégal leen yeewu donc dañu am benn vision bu xam ni c'est vision présente maanaam suñu gis-gis yëpp tey la maanaam maa fi def lii ñoom bëgguñu vision boo xam ni seeni ëllëg diw moo fi defoon lii parce que tey ku génn ci mbedd mi di nga xam ni Laye Wade ak nu mu mënta mel le président Laye Wade man il m'a fait rêver avec ses ponts ses chantiers ainsi de suite donc am na yu bëri yoo xam tey mi ngi am au Sénégal donc avec une continuité du président Macky Sall donc ça vient il nous a fait rêver quoi le président Laye Wade donc qu'on se dise la vérité Dakar Ndiaye salte na Sénégal dara doxut dëkk bi dara doxut dara Sénégalais yi ñoo ngi jooy non metti na mais tamit aussi tamit fokk ñu defar suñuy comportement fokk ñu defar suñu façon de faire fokk ñu corriger suñu bopp ñun les citoyens sénégalais la fokk ñu corriger suñu bopp fokk ñu conscient maanaam màccal suñuy xel di réfléchir parce que mënuñu pendant des décennies à chaque année bu ñëwee ñu ñuy nax de gauche à droite donc loolu dafa jot ñuy yeewu parce que Sénégal ñun ñoo ko mën defar kenn mënu ko defar à notre place je le répète encore une fois de plus parce que je me dis que man ñi nga xam ne nekk ci sur les trottoirs de Dakar di jaay tey foo dem am na concessionnaire foo dem ñoo ngi fay jox borom oto yi njaay oto amatul place de détente amatul sénégalais yi fi nga xam ne fa la mën a fexloo amatuñu terrain quand est-ce qu'on va avoir la coupe d'Afrique kañ alors que les maires ñoo ngi jaay ruq bu ne am suuf bu libre ñu jaay ko mais kañ xale yi amuñu fu nu amee ouverture d'esprit amatul kilifa yi amatul fu ñu ànd si njaboot doxantu parce que dara doxul donc moi je me dis que avec les mairies on n'a plus besoin de créer du chômage solaatuñ ko parce que fam ñoo xam ne bëri dañu jógee jàppuñ ci dara ñëw di yaakaar ci njaay mi il faut les organiser donc on va créer du décor mën nañ créer décor en les laissant sur place ñu connaître seen njaay parce que exemple ba jox l'exemple tey ñu ne Liberté 6 boo fa demee tey yàlla désordre yàlla l'anarchie totale donc y a de n'importe quoi les clandos ici les jaaykat yi fii xam nga nangam c'est vrai qu'il y a des chantiers mais je me dis que avec la mairie de Grand Yoff wala xam nga Liberté 6 xam nga ko gérer ban commune moo gérer foofu mais mënoon nañ créer des box très bien faits avec de la qualité te nag ñu bàyyi ku ñu jox marché 1 million nga def ci 200 000 lekk li ki des moo tax Sénégal mënuñu defar lu am 10 ans wala 10 ans sax bëri na mais mënuñu defar lu am 2 ans ba 3 ans mënul nekk c'est pas possible donc il faut que ñu yërëm Sénégalais yi quoi depuis indépendance 1960 lañ wax comme ñaar at la ñoo ngi ci 2021 on n'arrive même pas à se relever la tête pas d'éducation pas d'instruction pas de civisme pas de patriotisme maanaam forgé wuñu et ça sera pire avec cette jeunesse ça sera pire donc il est temps gouvernement bi changer taxawaayam tous les ministères ñu xoolaat seen bopp te ñu ci bëri ay jullit lañ xoolaat seen bopp doxal seen digganteeg yàlla suñu borom doxal ak seen digganteeg seen aqulaay taala ragal yàlla te xam ni yàlla waxoon démb moo fi nekk ba léegi ñu jox la nga xam ni moom lañ diggee woon ñu respecté ko Sénégalais yi sentir leen ndax bu ëllëgee ñu mën leen tiitaroo mais métti na actuellement nii yokk bu njëkk buñ mësaa xam ñun jamonoy Abdou Diouf ba Ablaye Wade fukki dërëm la wala 100 francs mais léegi ay 1000 francs la ñuy yokk ay 500 francs donc yokk boo xam ne extraordinaire man je pense que loolu nguur gi war na ci bàyyiwaat xel bu baax a baax te ñu defar jikko yi te les maires ñu liggéey les ministres liggéey leen député askan bi ngeen fi nekkal ñun koo maanaam nguur gi boo ko seggee ba segg ku fa nekk ku ne ñii taalibe murit lan ñii taalibe layen lan ñii taalibe tijaan lan ñii taalibe ñaseen lan cela veut dire que en général ñëpp ay c'est des musulmans te musulman dafa am diine dafa am ay charte sa digganteeg sa askan li la dénk man j'aurais préféré tous les sites yi am ci YouTube bi
tous les chaînes YouTube yu am site bi wala les sites wala les nga xam ne joxe information ñu changer leur façon de communiquer maanaam tegal ñu loo xam ni les Sénégalais nañ ko jëriñoo mais invité benn ku nekk ci télé bi di saaga fii gauche droite koo xam ni dafa naan mun naa lii ñengo ñëpp ko mun naa une image yoo xam ni c'est des hindous yi ñoo gën a fétiche ci adduna bi te làkk ñu alxuraan seeni affaire lañuy def rek maanaam toog ci dans l'air toog ci air bi wala ñu taxaw ci air bi donc loolu yomb na xam nga mais ñeme yàlla gi bëri na Sénégal ñeme yàlla gi non bëri na Sénégal te ñu koy def ñëpp c'est des musulmans et jullit lañ loolu la ñuy wote bokk li ñu waxoon rek li Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon rek ne nañ toll jamono joo xam ni di nga gis jullit di nga gis seytaane di nga gis naar fekk moo xam ne kenn xamul fu mu féete kenn xamul rek jullit la wala leneen la donc ngëm-ngëm dafa am solo gëm dara parce que ñi nga gis ñëpp tey ñu nekk des puissances dans le monde dañoo am gëm-gëm même bu nekkul sax ay nitu diine moo tax tey ñu arrivé tey fi ñu arrivé boo demee tey Chine fait partie mu nekk dëkk bi nga xam ne moo gën a am doole économiquement tey États-Unis première puissance en armement ëpp doole ci àdduna bi seen ngëm-ngëm moo leen indi fi ñu nekk mais nekkul seen diine ngëm-ngëm la moo tax ngëm-ngëm dafa am doole dafa am solo te fokk ñu gëm suñu dëkk yi man samay xool les pays africains sama xol day jeex tey boo demoon tey Côte d'Ivoire wala nga dem Éthiopie wala nga dem Érythrée wala nga dem Namibie wala nga dem n'importe quel pays d'Afrique ngay dox ci mbedd yi da ngay xalaat ni yaa ngi Dakar yaa ngi en banlieue dakarois parce que seen environnement yi c'est benn la amul différence xam nga amul benn architecture boo xam ne mooy identifier ce pays là amul parce que on a des problèmes de dirigeants s'il vous plaît nañ jàppale sénégalais yi am na ñu bëgg lu baax sénégalais yi non am na ñu bëgg lu baax te bëri na fi nag da leen dul dégg rek mais yaakaar naa ni fi Abdou Diouf jugee war na yee képp ki président Sénégal ni fi Ablaye Wade jugee war na yee le président Macky Sall parce que sénégalais yi gëm ñu dara monsieur le président gëm ñu dara dama xamul nag si c'est de la politique ou non mais il faut changer la façon de faire de la politique au Sénégal et puis les pays africains parce que xaalis falu kenn xamul li fal nit mooy nga liggéey gars yi teg seen bët seen xol sedd ñu xam ni yaa ngi liggéey pour seen réew ñu xam ni ñoo ngi gis seen intérêt ci réew mi ñu xam ni ñoo ngi sant seen bopp ci réew mi di gis seen avancement di am emploi gauche droite PIB bi dëkk bi yokk maanaam revenu des citoyens yokk xam nga yëf yi wàññeeku ñuy dund no stress am sécurité sociale loolu mooy tax ñuy fal di falaat président la chancelière allemande Angela Merkel mi ngi ci 4e mandat bientôt en septembre lay quitter le pouvoir mais les Allemands ne veulent même pas mu quitter le pays José Mourinho de l'Uruguay donc ba mu ñëwee toj ci nguur gi dafa dem ba xam ni jeexal na mu bàyyi te pourtant il a beaucoup fait pour l'Uruguay. Hugo Chavez c'est la même chose Venezuela Poutine il est là depuis quand mi ngi liggéey la Russie xam nga donc tous les pays tous les présidents des pays en puissance ñoo ngi liggéey seeni réew mun naa joxe rek sama rek ak Paul Kagame du Rwanda donc ñëpp gis nañ liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey il faut créer une solidarité par rapport à ta population donc gars yi gëm la jàppale la taxaw la sécuriser la pour ñu liggéey le Sénégal parce que métti na quoi métti na les Sénégalais souffrent les Sénégalais souffrent les Sénégalais souffrent les Sénégalais souffrent damay xool léeg-léeg ci plateau télévision yi ñu naan nañ dindi suñu stress mën na ko dundee d'une autre façon c'est pas des tëgg sabar wala ay tëgg bongo wala fecc fii et la musique non non nañ créer des plateaux yoo xam ne des plateaux yuy jariñ sénégalais yi donc gars yi am ouverture parce que sénégalais yi dafa mel ni comme dañu enfermé wu amuñu ouverture parce que yi ñuy wan dafa amul njëriñ que ce soit dans les séries
que ce soit dans les films, que ce soit des programmes de télévision. Donc li muy yàq bëri na quoi te nañ corriger les Sénégalais parce que li fi xew temps yi passé rek ak Kounkandé c'est du n'importe quoi li fi xew ak Dieynaba Baldé la dernière fois ak son copain là c'est du n'importe quoi. Les chaînes YouTube top ko gauche droite di joxe information bi on n'en a pas besoin ñun soxal nañ leneen loo xam ne moo ñuy jëriñ le Sénégal que des futilités. Il faut que ça s'arrête, s'il vous plaît. Il faut que ça s'arrête. On a besoin nekk ci yeneen dimension quoi. Nan yar suñu bopp Sénégal non Sénégal bu ci mbedd lii Dakar surtout Dakar da nga naan non man Sénégal mais ana kilifa bu yar citoyen yi anum mais c'est la loi dëkk bu amul ay lois yu fortes pour les citoyens et le peuple dëkk boobu day métti donc les maires les députés les ministres monsieur le président Macky Sall il est temps ñu liggéey pour suñu réew parce que soxla nañ ko daal parce que mënuñu continuer situation yi quoi di dund lii à chaque fois il est temps donc maa ngi ziar ñëpp di gërëm ñëpp di wax nag ngeen abonné ci chaîne Kocc Barma Events Kocc Barma TV bës cloche de notification bi te ngeen joxe seen commentaire par rapport à ce sujet quoi parce que j'ai du mal ça me fait très mal donc jërë ngeen jëf merci beaucoup.